bismillah bu dee laaju mbokk mi ci tegu mu ne nit wan yoon lay jaar ba am ngërëmal suñ borom lool de bari na lool sëñ Tuubaa ci misaal nee na xultu fa may yurid rida rahmani fal yusbitan tadabbur alqurani képp ku bëgg ngërëmal sa borom subhanahu wa taala nay jàng alquran tey settantal maanaa yi te di ko teewlu waaye ci gàttal liñ la mën a tënkal ngërëmal suñ borom mi ngi ci ñaar jëfe ndigal yi bàyyi tere yi yoon woowu la saxaaba yi jaaroon ginnaaw ngëm gu dëgër nag ginnaaw boo gëmee yàlla jox ko palaasam sa kem kàttan mooy doo boole yàlla ak dara xam ne yàlla mooy kiy dogal mooy kiy wërsëg yooyu yëpp nga bañ koo jaaw teg ko nee xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ne mooy kiy gën ci mbindeefi yàlla yi moom rek mooy ki nga xam ne mooy jàngale diine lu bàyyi ko fa moom baax na lépp loo xam ne bàyyi koowul fu moom fa moom incha allah loola du ñu amal benn njariñ ginnaaw loola nag nga jàng ba xam say farata wala ba nga di ko laaj bu fekkee jàngoo ko lépp luñ ne lii ndigal la lu baax la ñuy gis la ca lépp luñ ne lii ay ter la bul ko jege bu fekkee daa nga ko def nag nga daal di tuub loola Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu bi muy jàngale tasawur si xaar daa wax ne li gën de mooy nit ki ginnaaw bu mu gëmee ba jaar ca yoon wa la gën rek mooy ba mu nekkee gone rek mu tàmbale tegu ca yoon wa loolu de bu ko defee dana noppalu lool di bàyyi tere yi di jëfe ndigal yi bu fekkee nag yàlla saa borom natt na ko ba muy gone nekkoon na ci ay mbir nee na ba tey weesoogut na bàyyi loola mu nekkoon tuub ko tuub gu sell won ko ginnaaw te du ca delluwaat jàkkaarloog suñu borom subhanahu wa taala su ko de kon jëfe ndigal bàyyi tere ndigal yi la ca jiitu nag mooy ndigal yi nga xam ne ay farata lañu julli juróom yi bala ngaa dem ci ay naafilaak di woor ak di wérdoo fexeel ba lii sell bari na koo xam ne mi ngi wérdu di sonn dégg lu ne mu di ko def fekk farata yi sax matagut loolu amul njariñ mais koo xam ne li muy sonn ci ay farataaki naafilaak jàng ay xasidaak jàng nangam dana ca sonn lool fekk moom li ko yàlla digal moom matalagu ko loolu amul njariñ kon faaw da ngay xam fi ngay tàmbalee xam la ca tegu waaye nag bu fekkee da nga mujj la war a jiitu wala nga jiital la war a mujj loola da ngay daanu kon fexe ba sa julli juróomi nga fonk ko di góorgóor di ko defee ca mbooloo ma muy ànd ak njàpp mu sell boo noppee ñaan yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam baaxoo ñaan boo ko mënee baax na boo ko mënu nga ñaan ya nga xam incha allah fonk waxtu juróomi lépp luy tere nga bañ koo jege lépp lu ñu suñ borom da koy tere ci jëf ak jëflante ak yëngutu ci wàllu adduna nga sori ko incha allah rabbi la ca des nag mooy jëfe ndigal ya mooy ndigal la ci jiitu mooy la suñ borom farataal lii daal mooy jaaru yoonu am ngërëmal yàlla noonu la saxaaba yi jaaroon ba yàlla xëy ne radiyallahu anhu wa radu anhu ñii day gërëm nañ ma waaye may gërëm naa leen ñu am ngërëmal suñ borom kon yoonu jëfe ndigal bàyyi tere ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun yàlla nee na wàllu yi day ñoom duñ tiit duñu jàq du tey du ëllëg ñu ne ko ñuy wàllu yi mu ne ñi nga xam ne mooy góorgóorlu ba am ngëm yàlla ku baax ba noppi nag di wattandiku tere yi di góorgóorlu ci ndigal yi kon daal jëfe ndigal yi jàng ba xam ko wala laaj ko ba xam ko di ca góorgóorlu lu ñala li faratal lu yàlla santaan def ko man ngaa sax bañ a bari ay naafila di son di kii farata yi fexeel ba mu jaar aw yoon rek bu jaaree aw yoon dëgg moom incha allah te tere kenn du la ci gis incha allahu rabbi yaa ngi ci yoonu am ngërëmal suñu borom ndax nit ki bu amee ngërëmal suñu borom dana ko xam wala du ko xam loolu digganteem ak yàlla la ndax yàlla du naan la gërëm naa wala saxaaba yi xamoon nañ ko ndax yàlla moo ko wax ci alquran waaye bu dee ab jullit nii nga xam ne alquran du ko wax la muy def rek mooy na jaar ci yoonu tajaay am yaakaar yàlla nag mën na ko koo xamal waaye loolu mbirum boppam lay doon yàlla mën na ko comme li Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu li ma wax ne yàlla gërëm na ma yàlla ko xamal radiya anillahu wa rasuluhu wa ahlu badri wa atani sulu saa borom gërëm na ma yonent bi gërëm na ma xulafaawul arbaa gërëm nañ ma Cheikh Abdul Qadir Jeylaani Cheikh dégg nga Ahmad Tijaani Achachali Ahmad ñoom ñëpp mu ne gërëm nañ ma loolu yàlla moo ko xamal mu wax ko nit nag yàlla mën na koo gërëm ba du ko wax lu dul daa dugg bàmmeel mu koy doog a xam xëy na incha allah waaye daal ku bëgg am ngërëm da ngay rafetal sa ngëm yàlla góorgóorlu ci ndigal yi te farata ya moo ci jiitu góorgóorlu sa kem kàttan bàyyi tere yi loola ci rëcc nga tuub ko loolu daal boo ci jaaree rek jërul ngay toggoo sa bopp coono yu ëpp incha allah ndax da ngay nekk ci àddunay dund am na ñoo xam dañuy teg seen bopp naa jàng jël xasida yu bari jël wérdu wu bari ba tax seen liggéey ba ñu war a def duñ ko def jàpp nañu loolu mu am njariñ déedéet loolu amul njariñ nit ki da ngay équilibré fexe bu julli jotee nga jàpp julli gu jotaa nga jàpp julli bu koor jotee nga woor boo bëggee naafila nga def say naafila yu yam bu tëdd nelaw jotee nga dem nga tëdd teel a tëdd ngir mën a teel a yeewu fajar
incha allah boo yeewoo fajar jàng alxuraan jàng li ngay jàng sab dog boo xëyee demal liggéey waaye nag bëgg nag sax ci kii bi rek ñu moom dañ ndeysaan ci kër gi rek lay toog day wérdu day def nangam li muy jàng kenn xamul nu mu toll nangam loola nag ak jaxase la incha allah rabbi nit ki da ngay am pësteef ndax ñëpp buñ toogoon di jàng alxuraan kese wala di jàng xaside kese adduna du jag kon duñ mën a tabax dara duñ mën a takk soon duñ mën a tabax ay kër te yàlla nag bëggul adduna ràpp yonente bi salaa salaam nee na jullit moom yëpp a baax waaye bii góorgóoroo sawar nag di njaxlaf di liggéey kooka daal moo gën kon nag yooyu ñu bàyyi ci xel nit ñi dañ ciy juum dañuy defee ne rek bala ngaa am ngërëm yàlla wala tasawuf mooy daal beru doo def dara doo kii de det yëngatu ci wàllu adduna ci jaamu yàlla la bokk yonente bi nee na am na bàkkaar yoo xam ne dara mënu koo far lu dul dem di wuti loo dundale sax njaboot ñaq ba nga cey ñaq dong moo ko mën a far kon dem ab jullit bu fekkee ne xam na boppam lépp lu muy def mi ngi ciy am ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala lépp lu muy def Sëñ Tuubaa biñ ko laajee kan mooy di am murid mu ne idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu xasada am murid mooy koo xam ne foo ko gis muy jëm ngërëmal yàlla ka tax a jóg même bu demee ca marché ba di jaay daa bëgg farata ji ko yàlla teg muy dundal ak njabootam damaa bëgg am wërsëgu ma ko defee bu demee di jàng li mu jublu ci njàng mi bu dee njàngum diine la mu ne damaa bëgg xam samay farata ba jëfe ko te duma juum wala damaa bëgg su ma jàngee xamal ci yeneen jullit ñi wala damaa bañ xam-xamul islam réer bu dee jàng tubaab loo ci jublu mu ne tubaab kat daa bokk ci àdduna dama cee bëgg a jàng ba yeewu ci ba suba ëllëgee su ma gisee sama mbokkum jullit muñ bëgg a nax wala ñu bëgg koo néewal doole ma man koo dimbali wala boog dama cee bëgg a am liggéey ba man cee teral samay waajur ni ma ko alxuraan sante man cee dundal sama moom daal lu mu mën a def rek na ci ngërëma même booy lekk sax yéenali ci lekk gi lekk ba am kartan incha allah ndax bu jaamu yàlla jotee nga mën a jaamu yàlla kon léppam ngërëmal yàlla lay doon wallahu taala a'lam bismillah bu dee laaju mbokk mi nee na léeg-léeg jigéen day ñëw palaasam ne ko dama ànd ak sama borom kër moo may jëndal lépp luy jar 1000 francs rek ne ko 2000 la su ko defee bu demee ma jaar ci ginnaaw naa fi ñëwaat nga jox ma lang ci tegoon ma yeneen 1000 francs yi muy laaj ndax dagan na loolu nga xam dagan na wala dëgganul aka yomb da ngay xool bu doon yow la ndax bëgg nga ñu def la ko rek lislaam moom mbiram jàppandi na gis nga lu jubut ñëpp ko xam sa tabiya sax da koy xam même ku jëngu da koy xam buñ la waxee lu jubut rek est-ce que yow bëggoon nga ñu def la ko looy tontu certainement ñëpp déedéet la ñuy tontu kenn bëggu ko kon loo bëggut noo koy defee ab jàmbur ñaare ba ndax loolu fen la wala du fen la kay ndax li ma la wax leer na lii 1000 francs lay jar waaye yow nee ko nangam mu def laa fen loo fen wi fu mu tegu ci intérêt moom sax moom gisul sa intérêt moom intérêt nga wax ci def ci saw fen baal ma ci baat bi waaye noonu la tudd ci cas bi ñuy waxe nii aw fen ndax nit ki yëg ne def na lu garaaw léegi nga moom mu wëlbati ko ramas xaalis lekk yow loo ci am nga ci bàkkaar bu rëy moom moo la yóbbee bàkkaar bi ndax buñ la dumee ëllëg yomal xam ci bàmmeel mënal na la dara tontu li mooy déedéet ba ci tegee loolu ndax wor la wala du wor la nit ki ñëw di la jënd keneen ñëw jënd la ci suuf ne la nee ko nangam ndax mu bàyyi fi xaalis ndax man mën a ñëw lekk xaalis ba nga ànd ak kooko wor kon li ci nekk ci tooxi doona kenn xamul nu mu toll wallahu taala a'lamu sawaab bismillah mu dee laaju mbokk mi muy laaj da am baat yoo xam da koy faral di wax muy astaghfirullah lii moom noonu la ko waxee wali walidayya wali ashaabil xuquuqi walil muminina wal muminaati noonu la ko waxee waaw astaghfirullah lii moom xaw naa xoromu tuuti ma nga ne astaghfirullah booba nga ci duggoon kon lii googu xaw na maa jaaxal dama xamul lu mu ci doon waaye bu dee ci waxinu arab nii moom boo ko waxee dana xaw a xajam parce que mooy teg astaghfiru danaa sàkku ak njéggal astaghfiru maa ngi sàkkoo jéggalu allah yàlla kon nag boo ci tegee lii ñeel ma ba nga ne astaghfiru booba la duggoon boo no allahuma ixfir lii kooku mën naa jub waaye astaghfirullah ba noppi ne lii dana xaw a xajam dama xamul nag ba xam kon mbind mi nu mu demee ak kala ko wax waxalaa kulli xaal loolu daal li muy tekki li nga wax nii li ma ci déggee mooy maa ngi jéggalu yàlla di jéggalul sama yaari waajur di jéggalul képp koo xam ne dama koo ameel xaq man maanaam man maa ko ameel xaq di jéggalul mboolem jullit yu góor ak jullit yu jigéen ñi loolu nag ñaan gu baax la gu rafet la man nag li ma gënoon a miin mooy allahumma agfir lii wali walidayya wali ashaabil xuquuq boobu laa gënoon a miin allahumma agfir lii wali walidayya wali ashaabil xuquuq boobu moom des na ko wax ginnaaw julli
ndax ñi nga ameel àq ñoom it boo leen di ñaanal day tax àq ya di teggeeku waaw wallahu taala a'lamu sawaab bismillah mu dee laaju mbokk mu baax mi ne soxna si moo ko yóbbante wala boog seen na soxna moo ko yóbbante muy laaj ne al wirdul maxuus nee na mooy lan da koy dégg waaw wirdu baatu wirdu buñ ko waxee ci wàllu maanaa li muy tekki al wird mooy loo xam ne yaa ko sas sa bopp nga ne bokkut ak farata bi la yàlla sant ginnaaw bi nga defee say farata ba noppi yow yaa xool jenn jëf ju baax rek nga wutal ko sa heure di ko def loolu bokk na ci ak farlu bokk na ci doo perte temps am na solo lool bis penc ba ci misaal nga ne man heure bu 10 heures ci bëccëg jotee dinaa jàng xasiida ak tawbatun nasuux ngir fas yéene jee tuub wala nga ne heure bu midi jotee dinaa julli ñaari rakka ngir jëmmi yàlla rek dégg nga wala nga ne fajar gu jot dinaa jàng ñaari saar wala ñetti saar noo ko mane wala nga ne bala maa tëdd daal dinaa def téeméeri astaghfirullah wala téeméeri subhaan nga faral ko nga saxal ko nag di ko def bis bu set lépp looy def ci jëf ju baax ba ci koor sax lépp looy def ci jëf ju baax nga ne bokkut ak sa farata yaa ko sas sa bopp di ko def ngir bëgg lu baax ak sàkkutu yaa bay saa borom subhanahu wa taala loolu la ñu tuddee wérd Sénégal nag boo nee wérd li ñuy gën a jàpp rek mooy nit ku yor kurusam di tacc di kii loolu gën a jàpp loolu dëgg la ci lay dugg parce que loolu it mooy ku tax naa subhanallah kon daa fekk jëf ju baax joo xam ne incha allah jëf ju ñuy wuti tuyaaba la mu di ko def buñ ne al wirdul maquusatu nag mooy wirdu wi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ba mu nekkee Mauritanie suñ borom moo ko joxal boppam jaare ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama yonante bi mooy ndawal suñ borom lépp lu mu joxe rek suñ borom moo ko joxe wala boog ñu ne suñ borom moo ko jox ngir mu wax ji gën a leer jaare ko ci yonante bi moo ko jox yonante bi jox ko ne ko lii sa borom moo la ko jox pour nga di ko jëfandikoo di ko sant say taalibet ak képp ku bëgg lu baax ku bëgg ngërëmal suñ borom mu di ko jëfandikoo loolu moo di moo tax baat bi li muy firi mooy al wirdu wa al maxuusatu waa nga xam ne dañ koo jële minalaay ci yàlla bi waasitati rasulihi jaare ko ci digale ki yonante bi sallallahu alayhi wasallam maanaam jaare ko ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam kon wirdu bi noonu la tudd loolu tax ñu koy wëre al wirdul maxuus wirdu wi ñu jële ci yàlla jaar ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam wirdu nag ay baat la ay jéggulu yàlla ay yooyu ay baati ay alquran yooyu baamu di ko répété loolu moom boo jëlee wirdu yi jàng ko dara wax ne lii la ak lii ak lii ak lii hasbunallah subhanallah nangam lay doon incha allah su ko defee nga di ko def gannaaw suba gu nekk saa yoo jullee suba nag ak saa yoo jullee lu mel ne tekkusaan la ca des nag ku ci bëgg yeneen détail xëy na day aju nag jotaay toog leeral ko nit ki bu ko bëggee def wala yu mel noona waaye ay baat la yu baax ay comme nit ki nga jël ay subhanallah la hawla wala quwwata nangam dajale ko yenn aay yenn nangam di ko baamu ñu la day bii da nga koy baamu ñaari yoon bii ñetti yoon bii téeméeri yoon loolu rek la ñuy wax wird mooy loo jëf ju baax joo baaxoo def rek wallahu taala a'lam bismillah bu dee ñaareelu laaju mbokk mi mu ne buñ tam xaritee ba xëy suba olof yi di ko tuddee tam ñarit mooy bu njóobee ni lekkee cere ji ci guddi gi ba xëy suba am na julli gu ñu def mu ne julli googu ndax day am taay wala déet waaw xam naa julli googu de dañ ko dul fekk ci julli yi nga xam ne day ci julli sunna yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane ba jàngale naka lañ koy defee ak yu ci aju day mel ak julli la daal goo xam ne mag ñi rek ci seen bëgg lu baax ñoo ko daan julli ak di ci ñaan seen borom xeetu naafila la bu fekkee ne du ña ko tëral ci boppam dañ ko wutal ne deesul def nangam wala nii lañ koy defee bu fekkee daal lañu baaxoo xam ci naafila gu yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane mooy ñaar sëlmal mboolem naafila goo xam ne wér na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam incha allah ak it lim santaane la boppam dana naafila ñaar yonent bi sallallahu bu daa naafila mën naa naafila ba fajar waaye nag ñaar la koy def saxaaba yi loolu lañ xam ne naafila gu mën a doon ñaar wétar rek mooy naafila gi nga xam ne benn rakka la incha allah te wér na ci sunna donc naafila googu nag bu fekkee ne naafila donc la dañ ko jàppe rek nit dañuy toog di naafila ngir sàkku tuyaaba kon su boobaa mën nañ koo fexe ba defee ko ni ko yonent bi santaane mooy def ñaar bu fekkee nag xëy na dafa am leneen lu nekk ci biir lu ñu xamut
wala fu mu bàyyi ko fu ñu xamut loolu mu noonu xamuñ ci lu bari incha allah. waaye daal ci misaal yonante bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi moom mosuñoo xam ñu naafi ñu tamxarit ba xëy suba ñu am ak julli gu ñuy julli ñoom moom xamuñu ko woon maanaam loolu ñoom dawuñ ko def moo tax saxul ci seen sunna seenum njàngale ndax bu fekkoon daañu ko def nag suba kon danañ mën a xam ñoom naka lañ ko daa defee nii la wala nee la kon nag bu fekkee ñun dañ koy def faawu kon ñu ne kon dañ koo jàppee naafila rek maanaam daf ñoo neex daal ñuy naafila ngir ñaan yàlla ni nga xam ne bu la neexee nga toog ba midi nga def say naafila ñaan say ñaan loolu kenn du la ko tere su boobaa nag la ca gën mooy nga def ko naka yonent bi santaan mooy def ñaar sëlmal def ñaar sëlmal léegi nag bu fekkee nag naafila gi daa jóge feneen foo xam ne nun xamuñu ko te xëy na ñu wax ne kon day am taaya nga jógaat wala nangam loolu ñun xamaguñ ko kon waaye naafila gi sariya yi digle daal ñaar sëlmal lañ ci jàng wallahu taala a'lamu sawaaba. bismillahi rahmaani rahim bu dee laaju mbokk mi ñu ngi ñaan yàlla musal ñu ci bala ñoo laaj mu ne góor goo xam ne dafa njaaloo ak yaari jigéen rawate boole ci ñaari jigéen ñi ñoo bokk ndey ak baay yàlla nañ ci yàlla musal naudu billahi min hada al fi'l ash-shani' ñi ngi ñaan saa borom mu musal ñu ci ak bépp bàkkaar mu ne góor goo xam ne dafa njaaloo ak ñaari jigéen ñu bokk ndey ak baay luy atte bi sëñ Paate atte bi atteb njaalo rek la ñuy xool deesul xool ñim bu njaalo luñ bokk ak nanga loolu moom du am solo ci laaj bi kon loolu bu fekkee loolu moo ko jaaxal ci laaj bi loolu moom lislaam amulu ko solo ñim njaaloon nuñ mel ak luñ bokk ak loolu moom amulu ko njariñ ndax ñoo bokk ndey ak baay ndax doom ak ndey la sax moom loolu lépp sariha li ko amal solo daal mooy jëmmi njaalo gi mooy njaalo am na njaalo nag atte bi benn rek la atte bi benn la moo xam daa njaaloog ñaar ñu bokk ndey ak baay daa njaaloog ñaar ñu bokkul ndey ak baay atte bi moom du soppeeku mooy képp ku njaaloo dañuy xool ndax mas ngaa jaar ci ab sëy wala yaa ngi ci ab sëy wala mas nga cee jaar sëy bu wér bu fekkee mas ngaa jaar ci sëy wala sax yaa ngi ci nii te njaalo gi sax na atte nañ ko ba mu sax ci preuve yi ñuy laaj kooku dañ koy rey bu fekkee nag njaalo gi mësta jaar ci ab sëy te it nekkuloon ci ab sëy incha allah dañ koy dóor téeméer yar loolu mooy atte bi ñee ay jullit lañu wala duñu ay jullit loolu du changé dara ci atte bi ndax ñoo bokk ndey ak baay loolu du changé dara ci atte bi amu ci solo bu fekkee nag ñaari jigéen ñi ay jullit lañ ñoom ñu atte leen comme ni ñu attee waaji rek xool lan moo jaaru ci ñoom ñu def ko bu fekkee duñu ay jullit nag ñoom moom ñu bàyyi leen seen waa diine lu ci seen waa diine wax rek ñu jëfandikoo loola wallahu taala a'lamu sawaaba. bismillah bu dee laaju mbokk mi mu ne koo xam ne dafa yor soxna ñu may ko seneen soxna ci koñ bi muy laaj ndax dafa war a ay loo moom heure boo amee lu ëpp benn soxna rek daal na lay war bu fekkee nag da koo mënta boole ngir daa am beneen ngànt suba ñu xool ngàntu loola nañ koy organiser suba nag ñu xaar kon ba mu man ko rek ak lu mu ci man ñu topp ko loola la mënut ñu jégal ko waaye daal buñ la mayee xanaa lu dul dañ laa may soxna te jébbalaguñ la ko maanaam daal bàyyam joxagula ko defaguñ lañ ci war a def su boobaa kon loolu ay loo amagut waaye heure boo xamee ne soxna si daal yaa ko moom yaa ci des kenn tërëwula ko mën nga faa dem bu la neexee mën ko koo jël yow yaa ko bàyyi foofa su boobaa ay loo dafa lay war incha allah rawatina bu fekkee daa jege nga xam ne mën ngaa dem fee fanaane fa te lépp jàppandi na bu dee nag daa am ngànt ni ki soxna si kat daa mën a gut a ñëw léegi te day bàyyam la dëkkal wala néeg yaayam lay fanaan nga ne amagut lu mel noona nga ne am na ngànt yu taxaw suba ñu xam ne kon ngànt yooya am na wala boog soxna si ci boppam bàyyi moom la man ko su ma sañoon boo ko mënee bàyyi mu jàng wala ngeen déggoo nga ne ko su ma la takkee dama lay bàyyi noona du ma séq yow dara wala boog heure boo amee jot ñëw ci kër gi suba loola àqam la bu ko dindee moom baax na waaye bu loolu amul rek nag nga xam ne moom bëgg na ku koy jox ak ayam te amul benn ngànt suba nag ñàkk gee ñëw ci kër gi du ci yàqagun dara bu fekkee daa sori nag nga ne te mënoo di fa dem bis bu set ñu xam ne loola ba tey ngànt la ñu xool la nga man heure boo ko mënee ñu topp la ko loo mënul ñu jéggal la ko wallahu taala a'lam. bismillah bu dee sunu laaju doomu baay bi mbokk mu baax mi soxna Faatu muy laaj ne chrétien yi bu seen feet gi jubsee dañuy jox léeg-léeg ay cadeau léeg-léeg ñu jox la yow mi ab jullit ñu jox la cadeau te cadeau bi léeg-léeg dañ ciy boole sàngara muy laaj loolu noo ci war a def waaw bu la wóoree ne cadeau bi am na sàngara dafa dëgganul ci yow sax nga di ko nangu bi moo dëgganul waxuntumaak nag nangu ko naan damay wut ku ma ko may jëmmi nangu ko rek ab jullit day xaraam ci moom ñu di ko jox sàngara mu di ko jël kon buñ la ko joxee man ko félicité ne ko jërëjëf nangam ubbi nag ne ko lii nag man damaa bëgg nga jël ko ñun suñ diina dañu koy tere moom jéggal naa la ko su ko dee mu daal jël sàngaram la ca des
incha allah nga jël mu dee lu dagan la. bu fekkoon dañ la koo jox xamoo ci dara ubbi woo ko nga dem ba àgg ubbi ko nag kon da ngay jël sàngara sépp nga tuur ko ca duus ba doo ko sañ a maye doo ko sañ a jaay ndax boo ko mayee ka ko naan yaa ko may mu naan ko yaa ko dimbali boo ko jaayee yaa ngi jaay sàngara alal ji kon dëgganut incha allah tey da nga am bàkkaar ca jaay ga kon boo ko xasoon ba am doo ko sañ a maye doo ko sañ a jaay da nga koy tuur ca duus ba rek sànni biteel ba incha allah rabbi boo ko yëgee nag doo ko sañ sax nang ko ba di ko maye wallahu taala a'lam. bisimilah mu dee beneen laaju suñu mbokk muy laaj dafa am benn analyse boo xam ne dañ koy defal jigéen ña ca bitim réew nga xam ne nee na docteur ya koy def sage-femme yi koy defal jigéen ñi nga xam ne dañoo ëmb dañ leen wax ne la lii kat du obligatoire maanaam xëy na du lu mënta ñàkk xëy na am na njariñ waaye nag du lu mënta ñàkk waaye analyse bi nag am na danger man daal nit ki mën na koo def jële ci leneen danger moom bu ñu ko waxee rek jeexal na wax mooy am na ak wóore di gu ci nekk muy laaj ndax lu mel analyse bu mel noonu ndax jigéen sañ na ko def l'islam de fi ne docteur bi rek lay laajaat question bii sëriñ bi dima laaj l'islam bu doon moom day woo docteur yi ne la waa lii lu ngeen ci xam su ko defee docteur yi tontu lu docteur yi wax loolu la ñuy jàpp ndax lii day ajul ci nga am xam-xam diine kese day aju ci nga am xam-xam lii ñu lay laaj lu mu doon jëmi analyse bi ci boppam ak yan njariñ la am ak yan danger la am bu fekkee docteur yi nee nañ la lii kat ak faj la lu baax la ci wérgu yaram te mënee su koo ñàkk a def wala ku ko deful mën na laa jural nangam ëllëg te bu la juralee loolu du neex a faj ñu xam ne kon loolu dëgg yàlla mënta ñàkk maanaam nécessité la lu mënta ñàkk la su boobaa nag sëñ Maxtaar kon mi ngi mel ne opéré ku ñu war a opéré ñëpp xam nañ ne danger la waaye teewul comme day faj te lu baax a leen tax a jóg te dañ koy def te buñ ko deful mën naa jur leneen loola su boobaa moom loolu taxut ñuy wax kon bari na ay faj yu ñuy def yoo xam ne góor ak jigéen a ci yem ñëpp xam nañ ne danger la opéré yi ñuy def ak dégg nga nelawal laak yu baree bari nit ki mën na cee jaara ñàkk ba kanam mën naa am sax danger bi pourcentage bi ëpp fopp bii nga wax nii nga xam ne junni nit bu nekk xëy na kenn moo cay faatu bu fekkee am na ko cay faatu kon faj moom lépp ay danger la àndal mooy yu wóor di bari na ci léegi nag dañuy xool bu fekkee ne lii kat lu mënta ñàkk la ñu def ko wala boog am na njariñ loo xam ne bu ñu ko defut ëllëg mën naa jur leneen docteur yi ñoo ci jugé ñooy wax na lii kat def gi moo gën bay boo nga def ko am na danger kat waaye mënoo koo ñàkk def wala boo ko defut mën na la jural nangam loolu docteur yi ñooy tontu foofu su waa lislaam ni la kon defal loolu ci fekk nga xam ne da nga doon faju bu fekkee da ngaa faatu ñu xam ne da nga doon faju faatu loolu moom dara néew ci waaye nag bu fekkee nag def gi daanaka amul njariñ lu bari ba nopp mu am danger loolu su boobaa kon kenn waru koo def loolu nag kenn waru loolu nag awma ci lu leer docteur yi moom ñoo xam xëy na ñëkkul ne nag la tax ab docteur di la ko bindal ne da nga ko war a def ñëkkul ne kon am na njariñ loo xam ne daal mat naa def waaye loolu nag docteur yi daal ñoo ciy tontu sama tontu daal wala tontu lislaam da koy wéer ci ki xam-xamam màcc foofa ca loola la koy wéer ñooñu luñ ca wax bu ñu jugé ne lii kat lu mat a def la wala bu ñu ko deful mën naa jur beneen jafe-jafe te jafe-jafe bu ñëwee nangam ñu gis ne kon mënta ñàkk ñu def ko bu dee nag def gi ak bàyyi gi ñoo yem wala boog def gi sax baax na waaye daanaka boo ko defuti du la wàññi lu bari te danger gi ci subaa ñu bañ koo def wallahu taala a'lamu sawaab. bismillah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu mu dee laaju mbokk mi laaj bu njëkk bi mu ne koo xam ne da doon julli ba ne ba sëlmal mu fàttali ko ne am na sujjoot bu ma bàyyi ci misaal jullik timis ba mu sëlmalee mu fàtte ne am na sujjoot bu mu bàyyi dañ koy laaj ba xam sujjoot bi ban sujjoot la maanaam ba xam ban ràkka la rek ci misaal bu fekkee ràkk bu njëkk ba la bàyyi sujjoot kon dañuy jàpp ne ràkkam ñaareel bi kon mooy première ràkkam ñetteel bi mooy deuxième te kon jàngu fa aw saar dégg nga su ko defee kon bu fekkee yeggut day jug taxaw rek kàbbar mottali benn ràkka boo xam ne faatiha dong la ci jàng bu noppee sujjoot xabla salaam bu fekkee ne daa fàtte sujjoot bi ba sëlmal toog lu yàgg wala mu génn jàkka ja kon julli gi day yàqu waaye bu fekkee daa sëlmal rek xelam dem ci ne sama ràkk bu njëkk bàyyi naa ci ab sujjoot kon ràkkam ñaareel bi mooy première ràkkab troisième bi mooy deuxième te waroon na faa jàng saar te jàngu fa saar mu daal di jóg nag andi incha allah beneen ràkka mu nekk troisième mu jàng ci faatiha ak saar mu jàng ci faatiha kese ñu ngi jéggul mu jàng ci faatiha kese daal di def xabla salaam
bu fekkee ci deuxième bi la ko fàttalikoo ba tey kon même chose rek noonu lay doon kon première ba baax na deuxième bi baaxul troisième bi mooy soppiku deuxième mu jóg doog a andi ab troisième nag sujjóot xabla salaam. bu fekkee ci ràkk bii mu taxaw nag ràkk bu mujj bii mu nekk ci la fàtte sujjóot bi kon moo gën a oyof kon su boobaa day jóg rek kàbbar incha allahu rabbi mottali benn ràkk fatiha kese la ciy jàng waaye bu noppee ba'da salaam donc lay sujjóot wallahu taala a'lamu sawaaba. bu dee ñaareelu laaj bi mu ne ay commerçant lañu ñoo xam ne li fekk seen liggéey mi ngi dox duñ julli mukk boo waxee ñu ne yàlla xol lay fay ñoom bu leen yàlla xoolee seen fayee seen xol baa dana baax xol boo xam ne alali àdduna moo leen gënal joxe faratay suñ borom kon loolu du wax jub koo xam ne li fekk alal jaa ngi taxaw doo dem julli ji ñu wax nga ne yàlla xol lay fay bu fayee xol est-ce que dana baax ci yow koo xam ne am xolam alal mel na ca noo xam ne continuer am njaay moo ko gënal dem sant yàlla mi ko may muy jaral mënta arrêté njaay mi sax juróom minute dong julli mënu ko bu wëlbati ko naan yàlla xol lay fay xeetu wax yooyu waxi seytaane la yàlla xol lay fay ak yàlla xoolut lii ci xol lay da nga gis jigéen ju sol lu bon naan yàlla xol lay fay nangam loolu waxi boppam la bokk na ci seytaane nax gi mu nax ñu bari mooy day fexe ba gëmloo leen yenn xeetu wax yi nga ne seen waxi bopp la seen waxi bopp la du waxi lislaam du ne nekkal ci lu xaraam nekk ci lu dëgërut ba noppi naan yàlla xol lay fay xam nga loolu du waxi lislaam waxi seytaane la seytaane day fexe ba nga nekk ci lu baaxut ba noppi doo ko nangu xam nga fi mu toll nii dañuy wax ne rajulun laa yadri wa yadri annahu laa yadri kooko baax na moo tane waaye li bon mooy yadri rajulun laa yadri wala yadri annahu laa yadri luy loolu maanaam ku nekk ci lu baaxut ba noppi xam ne moom lii muy def baaxut commerçant bi nga xam ne mi ngi jaay julli jot mu lànk bañ waaye moom kat xam na ne lii may def nii baaxut loola tane na ndax lu bon xam na jàngoroom xam na lii may def di wax dëgg yàlla baaxut nga ne ëllëg yàlla mën na koo dimbali mu bàyyi ko waaye nag ki saytaane man mooy ki nga xam day nekk ci lu baaxut ba noppi nag jàpp ne moom nekku ci lu baaxut lànk nga xam ne du nangu ak dëgg kooku moom saytaane daal lekk xolam ba mu àgg moo tax ci ngay dégg yenn xeetu wax yi ay muur yi yëpp baax na waaye daal yàlla xol lay fay nangam ku la ko wax ku la wax ne da ngay def lu xaraam ba noppi toog naan yàlla xol lay fay kon yooyu xeetu tappale la wa zayyana lahumu shaytaanu a'maalahum saytaane mu leen ko rafetal wax dëgg yàlla loolu ku koy def ko goree di nga yàlla jox la wér gu yaram jox la kàttan am ñoo xam ne dañuy ambilaa ñaqatooy xipp yow yàlla may la place ngay jaay xëy suba di jaay ba takkusaan jot wala tisbaar ñu ne la arrêté la njaay mi dem julli ji nga lànk tooñ yàlla am bàkkaar bu rëy ba na wëlbatiku nag di toomaal sa diine jaga bokk naan yàlla nangam lay fay ngir layal sa bopp loolu ku ko defit wax dëgg yàlla yuxaadicuuna allaha wallazina amanu wa maa yuxaadicuuna illa anfusahum wa maa yashurun alxuraan ne am na ñoo xam ne dañuy mel ne dañuy jëm a naxanteeg man waaye xamuñu ne seen bopp lay nax rek ku ci bàyyi julli juróom ngir alali adduna ba noppi di joxe saw lay bàmmeel yow dong yaa fay dugg yow lañ fay dugal boo fa duggee defe naa foofa ñu doog a xool ba xam sa lay wa juboon na wala jubut yàlla na yàlla boole ñu yërëm boole ñu dimbali defal ñu xol buy dégg ku nekk ci lu baaxut da ngay góorgóorlu jéem koo bàyyi waaye doo jéema nag di ko jéem a rafetal mu nekk ñaari bàkkaar wallahu taala a'lamu sawaab